mbokk yi xarit yi ngi seetaan ci Mak TV dal leen ak jàmm ñu am mbégte saa su ne di jàkkaarloo ak yéen niñ koy aajowoo defee samedi bu nekk jox leen buzz de la semaine maanaam xibaar yi gën a fës rek ci suñu réew ci semaine bi rek ñu daal di nekk tey nag duma ci wet benn yoon dama cee ànd ak sama rakk sama xarit Ndiémé nuyu naa la. nuyu naa la Rose di nuyu internet u Mak TV yëpp comme ni nga ko waxee rek buzz de la semaine dañuy ñëw rek dem ci lu gën a fës ci li xew ci semaine bi rek damay bàyyi Rose mu wéyal. niñ koy aajowoo di jotee rek saa su ne foofu ci ministère de la santé jëwriñ bi nga xamante ni rek moo yor wàllu wér-gu-yaram tey nag jàkkaarloo na ci ak askanu Sénégal daal di ñuy jox résultat yi nga xamante ni rek ñoo gën a yees si biile doomu jàngoro di coronavirus mu xamal ñu ne rek ñu ngi am 98 tests yu ñu def maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti test ci noonee la ñu daal di am nag 11 nouveaux cas maanaam fukk ak benn cas yu bees mu faram fàccal ñu ko xamal ñu ni ñaari cas yi ay cas importé lañu 8 cas yi nekk cas contact. wante it benn cas bi rek nekk cas bi nga xamante ni moom la ñuy woowee transmission communautaire ci noonu tamit xamal nañu ni am na juróom-ñaar ñu doomu aadama yi nga xamante ni rek amoon na bii la doomu jàngoro ñoom daal di nañ tànn rek ba ñibbi seen kër jamono bii nag bu ñu daal di rek globaliser loolu yëpp ci suñu réew am nañ 130 cas bi ñu doomu jàngoro bi ganesee boobax léegi ci temps 130 cas yooyu nag 18 cas yi daal di nañu rek tane ba ñibbi seen kër maanaam fukk ak juróom-ñett jamono bi nag 112 cas nekk sous traitement maanaam téeméer ak fukk ak ñaar rek ñoo daal di rek am bii la doomu jàngoro nekk ci centre yi nga xamante ni moom la ñu am à travers le Sénégal. Aïcha di leen fàttali que jamono bi doomu jàngoro bi mu ngi ci 5 régions fii ci Sénégal région de Dakar région de Ziguinchor mu ngi foofu tamit ci Saint-Louis waaye mu ngi Thiès tamit ak Diourbel. bu ko weesoo tamit ñeenti centre la ñu am ci suñu réew hôpital régional bu Ziguinchor fii ci hôpital Fann am na ñu fay faju Diamniadio waaye it foofu ca Touba am na rek ay patients yu fa nekk ba tey Ndiémé. waa di rappeler rek corona bi mi ngi fii ci biir Sénégal donc dañ leen di rappeler rek mesure de sécurité yi nga xamante ne war nañ koo jël pour prévenir li nga xamante ne mooy maladie bi maanaam ñu yokk set bi rek di raxas loxo yi bañ set. te buñ génnee tamit balaa ñuy génn ñu laal gel antiseptique balaa ñuy duggaat ci kër itam ñu laal gel antiseptique ñu respecté lépp li nga xamante ne rek ministère de la santé ñu ngi koy digal chaque jour ci suba si dañuy ñëwaat rek ci réunion d'urgence bi président woote woon keroog Rose. waaw ni nga ko waxee rek noonu la amee réunion d'urgence la njiitu réew mi président Macky Sall daal di woote foofu ca palais ànd ceeg ay jawrinam daal di rek xamle ni fii ci suñu réew rek dafa woote lii di nga xamante ni mooy couvre-feu muy tàmbalee rek 20h maanaam ñaar fukki waxtu rek ci ngoon jëm 6h du matin juróom benn waxtu ci fajar ca noonu nag premier jour bi ñu daal di nemmeeku rek sénégalais yu bëri daal di amoon ay jafe-jafe ngir rek ñibbi seen kër laata heure bi di wàcc biñ ko gisee biñ ko nemmeekoo jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllu kaaraange réew mi di ministre Aly Ngouille Ndiaye daal di wàcc sur le terrain deuxième jour bi jàppale population sénégalaise bi ñu bëri ci ñoom rek daal di mën a egg à temps ci seen ay kër ci noonu tamit lañ daal di rek ay jël mesures yu bees yu aajook heure de travail Ndiémé. waaw comme ni nga ko waxee Rose gis nañ kilifa yu bëri ci réew mi dem nañ seeti ki nga xamante ni mooy président de la république fële ca palais ba pour yóbbu seen contribution rek waaye tamit gis nañ participation kii di Ousmane Sonko demoon seeti président ba waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy budget bu mu nar a jox ñi nga xamante ne mooy famille yi pour seen dund rek waxtaan na ak moom ba budget bi modifié na ko rek mu passé de 50 à 69 milliards. li nga wax am na solo lool Ndiémé defe naa ni askanu Sénégal jamono bi soxla nañ ndimbal lool bàyyeekoo ci état du Sénégal ndax lii di confinement rek arrangé wul ñu bëri ci population bi rawatina ñi nga xamante ni rek seen loxo jotu seen gannaaw ci noonu ba tey rek ñu waxtaanee xew-xewu yi gën a yees fii ci suñu réew waaye ba tey it ñu nemmeeku kii di njiitu réew mi président Macky Sall rek dafa daal di rek accordé grâce ñi nga xamante ni ñooy prisonniers yi nekk foofu noonu ci 100 mètres rawatina ñi ne camp pénal waaye it ñi ne ci région yi ñu nekk nag au nombre de 2036 prisonniers mu doon record boo xamante ni nee nañ fii ci Sénégal lim bu toll nii musul am ci suñu réew defe naa ni acte boo xamante ni la rek dañ ko war a saluer ndegam rassemblement la ñuy bañ pour di propager
protéger rek li nga xamante ni mooy bi la doomu jàngoro di coronavirus foofu ci prison yi ñu yàgg ko waxtaanee mu doon thème boo xamante ni rek yàgg nañ ko souligner di ñu xamal ni que dañoo bëri foofu dañoo rek takku lool ci biir prison bi bu yàggul dara tamit seen njiit yi jëloon rek benn dakkal daal di ñuy xamal ni ci diiru fukki fan ak juróom ci ñoom ñëpp seen famille rek duñu leen mënati rek seeti waaye dinañ leen tegal ay dispositions yoo xamante ne dinañ mën di woote à tout moment di nemmonteeg seen ay famille ak seen i waajur. waaw mu nekk geste bu noble ñu koy rafetlu bu baax a baax suñu xel tamit du jóg ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi waaye dañuy dellu rek si li nga xamante ne mooy couvre-feu bi amoon parce que seetlu nañ tamit homme de tenue yi wàccoon nañ ci tali bi mais la plupart de la population rafetlu wuñu seen taxawaay ci li nga xamante ne mooy couvre-feu bi parce que gis nañ ñu nekkoon di maltraité bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy population bi ba mu am ay réaction yu bëri mais tamit seetlu nañ tamit Rose li nga xamante ne moom la jeunes yi doon def le lendemain parce que dafa mel ni situation de riposte lañ nekkoon. li nga wax am na solo loolu defe naa premier jour yi askanu Sénégal ku nekk am yéy na ci yàbbi ci biir phénomène jàpp ne rek takkadeer yi nit ñi maltraité population bi rek d'accord ñu ci mu nekkoon doomu aadama yi nga xamante ni heure de couvre-feu yoo def leen fekkoon rek ci mbedd bi mais defe naa ci deuxième jour bi ñoom jotuñoo tontu waaye image yi waxal na boppam ndax gis nañ jeunes yu bëri rek nekkoon ci tali Ndakaaru yi rek di kokkali li nga xamante ni mooy takkadeer yi ginnaaw bi nga xamante ni rek décret bi wàcc na mu doon loo xamante ne nag dañ koy ñaawlu lool ndax defe naa buñ jëlee yi les mesures ne ku ne na toog këram pour suñu kaaraange la aussi daal di rek mën a xeex bi doomu jàngoro nga xamante ni naam jëlagul ampleur ci réew mi sax boo xoolee boo defee constat bi comparé ko ak yeneen réew yi waaye bañ egg ñoom fa ñu egg moo tax ñu jël yii les mesures ngal la nañu dimbali ñu respecté consignes yi nga xamante ni rek moo bàyyeekoo foofu ci borom réew mi. waa ci kaw noonu rek la nguur gi jëlaat yeneen décision pour autoriser ñi nga xamante ne ñooy homme de tenue yi journalistes yi ak ñi nga xamante ne ñooy député yi pour ñu circuler durant couvre-feu bi. waaw am na solo lool communiqué boobu ñu def ndax defe naa amoon na ay journalistes yoo xamante ni rek amoon na ay jafe-jafe ci terrain bi ba ku nekk tamit wax nga ci sa xalaatan ci noonu tamit ñu ñuy xamal ni personnel santé bi am nañ droit circuler tamit homme de tenue yi député yi ni nga ko waxee ñi nekk ci presse bi fii ba dimanche pour ñi nga xamante ni amaguñu autorisation kii di gouverneur ba tey dañuy wéy rek ci information yi gën a fës fii ci suñu réew ñu fàttali aussi xalif général des Mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacké foofu ca Touba daal dina rek amal benn communiqué bu am solo lool gannaaw ba nga xamante ni am na doomu sénégalais yi nga xamante ni rek ñu ngi doon jànkonteel ak force de l'ordre yi ci wàllum julli jumaa bi moom nag waxtaan nag askanu Touba xamal leen ni rek dañuy dakkal li nga xamante ni mooy julli jumaa yi waaye it di leen xamal ni à tout moment dinañ rek noddu ci jumaa yeeg jàkk Touba yi mais ku ne na toog këram rek respecté consignes yi nga xamante ni moom la njiitu réew mi ak ay jëwrinam rek daal di joxe ngir ñu saafara bii la doomu jàngoro njéeme. waaw yaakaar naa ne bu ñu respecté consignes yëpp rek feebar bi dina gaaw jóge ci Sénégal donc dama lay bàyyi nga tàggatoo rek. balaa tàggatoo bi dañuy jaajëfal rek internet yi ñu doon seetaan à travers Mak TV aussi di fàttali que bi la doomu jàngoro di coronavirus mu ngi ci suñu réew waaye Sénégal dëkk yi ko wër yëpp jamono bii daanaka am nañ ko ba ci Mali bi nga xamante ni dañ ne woon amul cas récemment on nous a appris que Mali léegi am nañ cas de Covid-19 donc ci noonu rek dañuy sàkku ñaan ci yéen waaye it di leen ñaan yéen tamit rek ñu daal di respecté yi les consignes nga la ñu daal di koy rek bañ a teggi benn yoon ngir mën a xeex bi doomu jàngoro mu jóge ci suñu réew ndax li ma koy waxee saa su ne rek nañu sant yàlla fii ci Sénégal gannaaw bi nga xamante ni bii la doomu jàngoro yóbbugul bakkanu kenn ci boobu ba tey ñu ngi am ay cas waaye it souvent ñun ñuy jox ay cas yi nga xamante ni tamit tane nañ ba ñibbi seen kër lii lañ leen andiloon ci buzz de la semaine di leen jox dig daje très bientôt d'ici là portez-vous bien. waa di jaajëfal ñëpp ñu ngi doon seetaan sur Mak TV mën ngeen suivre sur www.maktv.fr programme yëpp ngeen soxla mi ngi ci biir Mak TV n'oubliez pas de vous abonner et d'aimer de partager merci à très bientôt.